Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdullah. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wakina azaban nari. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Ahqaaf ay 15 ñaan bu am solo tamit, ñaan boo xam ne dana ñaan sa borom mu baaxeel la ngir na sant ko xéwal yi mu la defal, ak xéwal yoo xam ne tamit yàlla dimbali na sa papa ak sa yaay wala say waajur ñu defaral la ko. te ñaan tamit mu may la na def ay mbëbët yu rafet daal yoo xam ne yàllaa ko sopp wala yàllaa ko wax, yàllaa ko digle. te ñaan tamit samay ndaw wala samay ñoo xam ne incha allah danaa leen jur, yàlla na yàlla dimbali mooy leen xel bu sell la ak gaay. kon boog ñaan bu am solo la. ñaan bi soo seetloo day ñaan sa borom mu may la ngir na sant ko, na sant suñu borom dafa am ñoo xam ne metti na si ñoom, am ñoo xam ne moom sant seen borom moom du leen të. kon waa bani Israël la, kon ko yàlla waxee surat Baqara mu leen di fàttali bànneex yoo xam ne suñu borom moo leen ko defaloon ne leen da leen fàttaliku ndax lii nii moo leen defaloon. kon da leen ko ñoon yàlla leen natoon ñoom mun ñoon sant. kon ñi ñaan suñu borom mu ko sant yëpp si yow la dellu. yàlla nañu yàlla dimbali ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bali mun laa sant ci jéggalu. kon nu ma ko ñaanal sànq rek mooy rabbana ma xalaqta hadha batilan, nga demee si Ali Imran si aaya 171 min fa mu ne parfois nit ci ñaan wala mu toog wala mu taxaw wala mu tëdd ci benn côté di ñaan, mais di xaw a kii daal di xaw a méditer yenn création yoo xam ne yàllaa ko defar, mooy asamaan yu mel asamaan ak suuf. léegi mu jékki-jékki mu ne rabbana ma xalaqta hadha batilan, mais yàlla defarul lii ngir neen. waaw ñu lay sant yow suñu borom, yal nañu yàlla musal si mbugalum safara. ndax ñun ñëpp ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dugg àjjana ba mu des ko bañ. léegi saxaaba yi alayhi salaam yal na yàlla gërëm ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àjjana ni ko nit di bëggee ak na mu neexee ba nit di bañ dugg foofu daal. mais képp ku topp sama sunna yow moom yaay ko nangu te yaay dugg, mais képp ku dimbali sama sunna yow moom yaay ko bañ, yow moom nekkoo ko dugg. kon yal nañu yàlla déggloo sunna te jëfaloo ñu sunna. mais bu leen fàtte ni tamit nit dina ñoom mbugalum safara, kon ñi ñaan suñu borom yal na yàlla mbugal si mbugalum safara. xam naa si koor lañ nekk nag, dañuy bàyyi yenn tafsir ñoo xam ne dañuy tafsir, xam naa du ñàkk ñu gën see leeral. bii nga xam ne al-Buxaari ak Muslim ñoo ko solo ngir musul waaye tamit ci yenn jinne yi wala yenn pexe yoo xam ne soo ko defee yàlla mën na la musal si jinne yi bon yi. ndax yëpp xadis la, presse yi yëpp xadis la. mu ne lorsque la nuit tombe, retenez vos enfants car c'est le moment où les diables s'éparpillent. mu ne bu guddi si di waaju dugg si wala bu guddi si duggee téye leen seeni doom, ndax foofu noonu si la seytaan yi di tasaaroo. waaw si la seytaan yi di tasaaroo. te sa seetlu seytaan yi jinne seytaan yi su nekkee yow yàlla dimbali la xamoo askar bii ne mooy allahu kii a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa, ba ñaan boo xam ne dañ koy ñaanal ngir say doom di musul ngir ñoom ko waa yàlla jinne mën na la dugg na jinne day dugg nit
waaw jinne day dugg nit mais leen ay problème su duggee si yow du mën a génnaat moom mënut a génnaat boppam quoi moom loolay problème comme moom mën na yàq de mais pour génnaat loolay problème na su duggee si yow du si bëri day yàq waaw du si bëri day yàq wala parfois ñi ñaan yooyu noonu mooy yanam yàlla musal si jinne yu bon yi yu góor yi wala yu jigéen yi yooyu si la bokk. mooy après cela la nuit tombée vous pouvez la laisser sortir, seulement fermez les portes en mentionnant le nom d'Allah car le diable ne peut pas ouvrir une porte fermée. lu am solo ñu noonu mooy seytaane mënta tijji bunt bu tëju waaye naat wax ci bismillahi rahmaani rahim kon lu ko gars yi defee rek en général mooy kër yi en général dañuy gis ñu def tur yàlla quoi mooy bismillahi rahmaani rahim wala allah wala yooyu noonu yooyu tam ñu am solo la. ñu ko mën a jënd nañ ko jënd def ko nekkul promotion nag mais loo xam ne yow da lay protéger te doo si xam dara ñun soo leen ko mënee taf fépp foo xam ne amul buntu daal mooy si mel ni comme boog si nekkee kër yi nekkee ni quoi këru étage yi nii waaw këru étage yi en général buntu bu nekk mën na si bind allahu wala na bind bismillahi wala na bind yooyu noonu yooyu mën na la yàlla mën na si musal seytaan yi quoi pexe seytaan yi ndax ñoom ñemewuñu tur yàlla. ñoom ñemewuñu ko quoi après mu ñëw ne boucher les autres en mentionnant le nom de la couvrez les récipients même si vous ne trouvez pas pour cela qu'un bâton en mentionnant le nom de la éteignez les lampes mu ne fay leen lampe yi mooy en général mooy ndab yi rek mooy ndab yoo xam ne en général si biti lay nekk moo tax tëj dafa baax quoi tëj ndab yi leen tëj ko tudd tur yàlla la leen bisimilah yi tëj ko bisimilah yi dafa barkeel daal en général lépp lu ko defee rek dafay barkeel te neen fay lamp yi yooyu tamit am solo la. Muslim moo solo ak Buxaari al Buxaari ñoo solo kon bokk na yal nañu yàlla musal si mbooleem seytaan yi ñu bon yi ak seeni pexe. am na yeneen vidéo yu ma ñu ko dugal nag waaw yooyu noonu en général mooy ndoy musoo tamit si seytaane mooy yan baat nay wax ngir yàlla musal la si seytaane. am na si arab am na si kii daal tradition bi mooy français bi kon nii waaye si nekkee yow tam yàlla na to mënoo goo lire arab su nekkee askar la quoi ay ñaan nii mën na ko wax si français nii wala na wax si olof da yàlla lépp la dégg làkk yëpp la dégg na inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla moom macha allah kàttan la si lépp borom kàttan la si lépp waaye si nekkee julli nag loolu moom arab la waaw neen góorgóorlu si nag waaw bu leen naagu daal da man gis naa sama bopp mag boo xam ne xam naa témoin naa ko fii sàng sax mais mag boo xam ne dama gis nii temps ñu doon arab ba waaw ñu doon arab ba man sant tam suñu borom baax man yàlla dimbali ni ma man jaaruguma daara nag waaw jaaruguma daara nag mais yu bëri yàlla dimbali ni ma ba may dem di gëstu waaw damay dem di gëstu macha allah wala ma dugg si internet gëstu wala ma dem si benn oustaz ma ko lii laa bëgg a jàng na jàngal ma ko lu am solo la tamit gars yi wala ni dugg si application yi bëri na kon bu ma yor nii dama Muslim Pro wala les sunna quotidiennes soo demee si application dina ko fekk wala soo ko mënul sax na dugg YouTube na bind benn xadis wala kii na comment les évocations lors de la kii waaye les évocations à dire au moment de rompre le jeûne wala yooyu na soo ko bindee yëpp presque na la indi lépp day soo jëlee na bind ko jàng ko mokkal ko loolu tamit am solo la mais tamit ni lay contrôler tamit lu baax la may na dem si benn oustaz man de moom lii laa bëgg a jàng temps yi dama bëgg na jàngal ma arab yooyu noonu te mais bul yaa xamte nag na affaire yi day jël temps waaw bul yaa xamte soo yaa xamtee rek li ngay wax rek yaa xamte yàqule kon ñi ñaan yal nañu yàlla dimbali ba nit ñi di jàppalante lu baax a baax même YouTube sax yaakaar naa du ñàkk am na xam ne li ñuy jàngalee foofu noonu mais lu ma lay conseillé daal su nekkee kenn nay déglu incha allah jëm ko siiwur na bis boo jëmee xaw a xool feneen rek mën na perte yu bari daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.